Dunguelina asalaamaaleykum mbokk internet yi di déglu émission bi wala di safoo émission bi di njëriñ kese la ñu ngi toujours ci diggante ndénkaane baay ak doom di nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy suivre émission bi di waxtaan diggante baay ak doom muy ndénkaane baay ak doom seen émission njëriñ kese la di wax comme ni ñu daan ko waxee à chaque fois que rek leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñu bopp di ko ñaanal àdduna ñëpp waaw feer bi nga xam ne moo fi nekk nii yàlla na ko fi yàlla jële yàlla na ko fi yàlla jële waaw yàlla def sutura baax a baax tabaski bi nga xam moom la ñëwaat tamit yàlla def ci ndam bu baax barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñëwaat tamit ci waxtaanu baay ak doom jamono passé jotoon nañ leen wax di fi jotoon a jaar yëpp baay ak doom jotoon nañ leen wax tamit li nga xam ne mooy war diggante baay ak doom ni ñu war a mel rawatina baay ak soxnaam rawatina baay ak ci kër gi waaw toujours ñu ciy bàyyi xel mi message yi nga xam ne koy faral di jàllale ndax avant baay ak doom dañuy wax ni borom kër ak soxnaam la nañuy borom kër ak soxna si nañuy bàyyante xel tout le temps di góorgóorlu ñoom seen biir di jàppalante di muñalante di yërëmante di dimbalante di suturalante di demalante di dëkkalante su ko defee rek sutura si yàlla yaatu na quoi sutura si yàlla yaatu na parce que loolu fu mu am rek yërmaande dina fa am cofeel dina fa am sentiment dina fa am extra extra yëpp dina fa am parce que ki nga yërëm bëgg ko sutura ko jàppale ko muñu ko di ko muñal ci yenn yi waaw mun naa sori ci lépp mën naa sori ci lépp rawatina yow miy góor xam nañ laa jox nga dénk la na ngay góorgóorlu ba foo nekk tout le temps chaque jour sa soxna nga nangoo di nekk ci naaj bi mu nekk ci kër gi di ko jàppale ci lépp soxna si tamit nga xam ni soxna si la yow tamit soxna si muy fexee la tout ba xam ne sa borom kër kat macha allah léeg-léeg lii waaw yooyu dafay am solo trop waaw yow góor nga bañ a di wax ni rek fii maa fii dogal maa ngi góor lu ma neex laay def affaire ça parce que loolu yarul kër quoi yarul kër te yarul avenir rawatina nga bëgg a fonder famille waaw baay bi ak doom ji doon nañu waxtaan nag ba dénkoon na ko ñeenti dëkk wala dénkoon na ko ñeenti jikko dénkoon na ko ñeent yi nga xam ne su ci saxoo rek góorgóorlu ci mën na cee mucc lu bëri mu ne ko sama doom na nga nopp si wax jotul sama doom na nga maandu sa bopp maandu ci nit ñi nangu di wéet gàtt làmmiñ gàtt làmmiñ yooyu la ko dénkoon jamono passé waaw di wax ni nit mënoo dénk sa doom te dénkoo ko sa soxna ndax ni nga bëgg sa doom mel fexeel ji ko ci sa soxna waaw ni nga bëgg sa doom mel da nga koy njëkk ci sa soxna ndax soo ko njëkkee ci sa soxna rek moom mooy koy mën a xel ci doom ji waaw ndax c'est rare góor yar ci waxin ndax mu ngi sonn subaa ngoon guddeeg bëccëg di dangi li mu indil waajur li mu indil soxna si li mu indil waajur li mu indil njaboot gi kon kooku du amul temps yar léegi nag lii sa devoir lii nga xam ne moo nga war a góorgóorlu mooy fexe la tout ba yar sa soxna ngir mu mun a bu yàlla defee njaboot am ci mu mun kaa yar bi nga bëgg waaw moom la olof di wala yenn nit ñi di wax naan doom yaral soxna yàkkal doom yaral soxna yàkkal doom yaral nag waxuñu ci manière nga yàq sa soxna ci lu mu def rek nga ne ko ok lu mu def nga ne ko gonga ci mu baax mu waa mu bon déedéet ci comportement ci doxalin ci waxin ci parce que góorgóorlu war na ku nekk waaye war na tamit sa soxna nga góorgóorlu ci moom teg ko point boo xam ni kat lépp dañ naan nañu roy ci soxna si diw waaw loolu bu ñëpp royee ci soxna si diw na day dem ba mujj bi dafay wàcc ci doom yi soxna yi tamit ñuy comprendre waaju seen borom kër yi xam ni point ça yar day metti ci ñoom wala mu metti ci njaboot gi mais nañuy nangu avant ñu ñëw ci ñaari yi nga xam moom moo waroon ci biir de bàyyi ak doom ji muy nangu wéet ak gàttangaat la mi dafa amoon benn soxna soo xam ne ak moom borom këram dañu nekkoon di sëy yàlla may leen ñu am benn njaboot benn bant góor ci li nga xam ne mooy à chaque fois que yow góor war ngaa bàyyi sa soxna muy yar doom ji ngeen bokk waaye tamit yow jigéen war ngaa bàyyi sa borom kër muy yar ci borom doom ji leen yàlla dénk
xam ni yéen ñaar ñëpp war a yar du kenn rek moo war a yar il faut que mu nekk ci ñaan ñi leen yàlla yéen ñaar waajur ak waajur bi waajur yi muy ku góor ki ku jigéen ki il faut que ñoom ñuy góorgóorlu ci yar doom ji ñu bañ ci am xarma yàlla bañ a léegi xam ne doom ji ñoo ko bokk benn bu ko defee ñu bàyyi mag ñeeg yari mag ñeeg borom waa kër gi yar mbedd bi mën a yaram extra extra bu ko loolu mën na am mu defar lu bëri waaye nag waajur yi chaque jour nañuy jiitu seen doom waa mbedd bi jiitu ko ci bu koy li nga bëggee mu mel ko dina ko mel loolu dafa am benn njaboot goo xam ni yàlla dafa leen dénkoon doom mais soxna si bëgg doom ji loolu ba su papa ji jógee pour corriger ko sax da nga gis moom day mer waaw dinaa ko sa papa dalaa bañ sa papa lii sa papa laa sa papa laa sa papa laa comme ni ko yenn soxna yi defee doom ji nag xool loolu parce que olof defar naan nit ki li nga xool ci moom ngay gis doom ji xool lool ba gis ko dem ba féete ci yaay ji waaw li papa ji wax du ko déglu bu yaay ji waxee mu déglu dem ba mujj mu dugal ko dem ba dugal ko ci am ay xarit yu bon am dem ba mujj mu dugal ko ci agressé ba mu ko dugal di jël gànnaay nit ñi di jàpp nit ñi di def naka su noonu ba bis mu ñëw mu rey ci nit ñu jàpp ko sonal ko loolu dóor ko def ko ni ñu koy defee tëj ko ba atteem jot ñu atte ko ne dañ koy war a rey ci kaw reyam boobu nag ñu yóbbu ko fi ñu ko war a reyee ne dañ koy rey mu taxaw xalaat daal ne leen may leema bala ngeen maa rey ma dem gis sama yaay man ñaan leen loolu rek ngeen may ma ko ci mu nekk sama dernier ñaan ci kaw suuf bala ngeen maa rey parce que faa ma gis sama yaay mbooloo ñi nga xam ñoo ko war a ànd ni ko waa damul ànd ñu bolkat ñu mu àndal mu dem mu ñëw ba si yaay ji ne ko yaay mun ko waaw mun ko est-ce que xam nga lañ may rey tey yaay ji ne ko waaw jooy ndeysaan mun ko jar ngay jooy parce que jooy yi nga jooy soo bàyyoon sa papa jooyloo ma ci ba may ndaw ba ma doon wax soo bàyyoon mu jooyloo ma kon tey tey jii sa jooy jii du ci aajo ndax yéen di ngeen toog di gis nit ñi taxaw duñu gis dara te yow lii gisoon nga ko kon boo bàyyoon sa papa jooyloo ma ci boobu kon tey jii lii du arrivé waaye bëggoon nga doom ak bëggoon nga moo tax nga bàyyi sa papa su ma yar nga teg ci ni dara du ko jar dara doo laal doo ba tey moo ma yóbbee tey jii ñàkk a xam googu ma nekk yaakaar na yow yaa nekk ci dëgg yaakaar ne yow yaa ba tey ma màgg ci ba tey ma nekk agresseur rey nit ba ñu ma rey sa lépp lan dara yóbbeewu ko nag lu dul yërmande bi nga amoon ci man ñeewantal bi nga amoon ci man ak bañ yow yaakaar ne rek yaa war di yar sa papa ru yar ba tey jii moom a jubanti li kon boo ngeen bàyyi xel ni yéen waajur yi yar dafa il faut ñaar yëpp yar papa nay yar yaay nay yar bu kenn daw responsabilité ci moroomam moo tax bàyyi ji waxtaan ak doom ji di ko maytuloo àdduna lu bëri nag nee ko yow sama doom di waxtaan moom nee ko yow sama doom na nga góorgóorlu nangu di wéet ndax nit ki amul kenn ko xam mës ngaa wéet ci àdduna bañ ñëw ni diwle lii li bon lu nekk ñu àddal ko ci garab déedéet ndax saay boo wéetee sama doom sama soo góorgóorloo di wéet di nga li ngay xalaat sa àdduna muy sa projet yi ngay xalaat ci kanam yàlla dina la may sutura nga mun ci xalaat lu bëri ndax mumbaay ak xumbaay jurul dara te foofu wéetaay foofu xalaat yu bëri mënu faa am projet yu bëri mënu faa am ndax lan ambiance bi ngeen di nekkee moment boobu mais fu fekkee ne yow sama doom sama yaa ngi toog di wéet yow kese yaa ngi xalaat say projet yi nga war a teg ëllëg kon doom sama na nga góorgóorlu di wéet ci lu bëri ndax su ko defee projet yi nga war a xalaat ëllëg ngir def ko mu jëriñ la jëriñ waajur jëriñ askan jëriñ mun nekk luy jëriñ ñëpp population bi kon doom sama na nga góorgóorlu nangu di wéet doom sama na nga gàtt tànk gàtt làmmiñ ndax boo gàttee tànk gàtt làmmiñ kenn du taxaw mukk ne doom diw gisoon naa ko ci bërëb sàngam moo jël lii wala moo wax lii wala moo def lii ndax kon góorgóorlu kan sama doom sama na nga gàtt tànk fépp fooy dem nga xam ne kat fii laay dem nga dem fa ci waxtu ñëwaat ci waxtu waaw bu ko defee doom sama boo ko defee loo góorgóorlu gàtt tànk fooy dem nga xam ko boo fa jógee tàggu fii laay dem boo demee foofu yem fa ñibbi si waat su ko defee kenn du la ne diw kat jaaroon na fi wala diw gis naa ko fi wala diw def naa ko fii wala kat diw moo duggoon fi wala doom sama na nga gàtt làmmiñ ndax soo gàttee làmmiñ du ñëw mukk diw moo fooxoon lii wala doo wax goo xam ni après da ngay taxaw di jégluwaat mbooloom naan baale ma ci li ma waxoon tey ma ko ak yi ndax doom sama gis nga fi askan bu bëri wala gis nga fi ñu bëri ñoo xam dañ leen daan naw ci jikko dañ leen daan naw ci comportement dañ leen daan naw ci waxin wala dañ leen daan naw ci lu mel ci seeni doxalin wala bis ñëw ñu drapé ci wax gu ñaaw wala bis ñëw ñu drapé ci wax goo xam ni waruñu ko woon wax wala xaareewuñu leen ko woon après ñuy mujj di rëcc fekk bay wéy na mbuus parce que làmmi lu ci xës bëri génn duggaat
kon doom sama na nga góorgóorlu ba gàtt làmmiñ ba lépp lay wax xam ne bu génn rek day jëriñ askan ndax sama doom yaa may dégg góorgóorlu ci bu baax su ko defee di nga mën a mucc ci lépp te di nga nekk roykaay fépp foo nekk dañuy déglu sa kàddu comme ni ma ko waxoon ci njëkk jotaay bu njëkk ba waaw loolu la nga bàyyi ci xel doom sama waaw su ko defee nag ñun dañuy waxtaan ak xale yi di leen góorgóorlu di leen sax di leen ña te bañ di tayal xale nag am na fu muy toll du nongo nga waxtaan ak moom mais di leen ko ñett di waxtaan ak moom su ko defee après la ñuy doog a xam njëriñ bi waaw ñu góorgóorlu ci côté boobu bu baax a baax ni ñuy góorgóorlu ci côté yooyu bu baax a baax gars yi bàyyi ci xel bu baax su ko defee jamono moo ni mel waaw nit ki saay bu xëyee mu ngi xool ñuy def le tout pour matériel avancé waaye dañ koy def ba pare na nesaan matériel di avancé ñun ñuy gën di reculer di gën di arrière waaw te ba pare ñu ne ñoo bëgg a war a ñu ñoo war a tabax réew ñu ñoo war a nekk ndaw tey ji ñoo war a nekk mag ëllëg te ñoo war a def ki nga xam ne danga ëllëg moom amoo ci moom yaakaar ba muy ndaw nga koy préparé kon su ko loolu ñu bàyyi ci xel gën a góorgóorluwaat ci diggante baay ak doom ji waxtaan bi ci diggante kër gi ci diggante ndax dénkaane kese la diggante waajur ak doomam di nekk émission boo xam ne njëriñ kese la su ko dañuy yemoon fii ba beneen yoon ñu indaat beneen numéro ak beneen loo xam ni macha allah waaye di wax comme ni nga waxee chaque jour rek mbokk yi ñu ngi leen ñaan ci seen bi di xam ni mooy Al Haïbou TV ndéem waxtaan yi ngeen gis ni am na njëriñ wala ngeen di ko partagé commentaire ñu ngi leen ci xaar di rafetlu ñu ciy commentaire macha allah ak ñi ci xam ñu ngi koy déglu tamit lu ci jub ci yàlla lu ci déglu ci ñun la waaw di ñaan ñi nga xam ñu fi abonné ñu ngi ñaan bu baax ñu abonné gul ci ñu ngi sàkku ci ngeen abonné bu baax salaamaaleykum wa rahmatulah